bul fàtte bu sabone te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis. asalaamaaleykum mbokk yi, ngi leen ziar. tey dañ leen bëggoon a ñaax ci Expresso, ndax Expresso nekk gi mu nekk piis bu am solo boo xamante ni moo gën a yombale te ba noppi gaawle na lool te seen 4G bi tamit génn na. ma war leen ci lenn, boo leen demee ci appel 11 dièse def ok, boo leen defee ok da leen indil ñeenti parties muy deal bi ak offre bourg ak forfait internet ak transfert de bonus. boo leen duggee ci deal bi mu bindal leen bourg 2000 francs, yaa ngi gis 2000 francs avec 50% de réduction. léeg-léeg mu doon 30, léeg-léeg mu doon 40, léeg-léeg mu doon 50 mu lay waaw. au lieu que nga waroon a fay 2000 francs waaye 1000 francs ngay fay. am 120 minutes tout réseau, am 250 SMS, am 200 minutes vers Expresso, am 6 giga, amaat ñaari giga yoo xamante ni 4G la doon yoo mën a jëfandikoo ci minuit ba 8 heures. defal retour nga demaat xoolaat. xam nga dañ laa tegal fii daal ne chrono 15 minutes 60 francs, net 500 mots à 150 francs. chrono bi yaakaar naa woote la, su ma juumut woote la. boo demee ba ci maanaam quatrième bi par exemple boobu si fi mu toll nii boo xoolee da ngay page d'option bi da ngay gis net réduction, chrono réduction, bourg réduction lépp la ñu am. léegi boo defee boo duggee par exemple 200 mots à 30 francs kese ci diira ñaari waxtu, 500 mots à 150 francs ci diir boo bësee 500 mots à 150 francs moom day 3 heures lay valable. bu fekkee 200 mots bi mu dem 2 heures. kon gis ngeen Expresso connexion am dafa gaaw lool. par exemple xaaral ma dem taal connexion Expresso, taal naa ko léegi naa dem YouTube ngeen xool YouTube am gaawee maanaam da ngay mën a télécharger bu baax. fi ñu toll par exemple xaaral ma dem télécharger vidéo bi ci kaw, vidéo bi su ma doon télécharger vidéo bi maanaam gis ngeen connexion bi ni muy gaawee, gis ngeen ko. moo ne ma ne Expresso maanaam fa am solo daal. vraiment ngeen koo xamante ni daanaka Orange yàgg na laa mel noonu ak xeet yooyu, dëgg yàlla Orange ak Expresso ak Tigo yooyu yëpp baax nañu, waaye nag moom bu ci gën a yomb daal moom la ñu wër wax dëgg yàlla. te moom bi tamit gaaw na te mënees na koy jëfandikoo waaw. bul fàtte bu sabone te bësaale cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo gis.